La ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha illallah. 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 Aliyu Faal Badaraal borom baaxal kenn nga. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Faal yaa nga baax. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Faal yaa nga baax. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Faal yaa nga baax. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal yaa nga baax. La ilaha. Asalaamaaleykum maa ngi tudd Mame Semou maa ngi dëkk Tëngéej bu njëkk damay présenté sunu sang bi ñu àndal Serigne Moustapha Fall Serigne Ibnou Khar
Abdou Khar Fall di siyaare jëwrin Alaaji Bari di siyaare encore Baye Diaw mi ñu àndal kilifa gi nii may wax tam Baye Naar Zikour laa tamit ñoo ànd di siyaare tamit encore di leen présenté muy Moustapha di siyaare tam sunu accueil ni ñu dalal surtout Serigne Fallou Fall Male moom mu ñu jëli di siyaare encore tamit sunu jëwrin ji Baye Mor mi nga xam te ni si sang bi moom avant sax ñuy teew fii ci bërëb bi fekk na defal nañu ci waxtaan war ñu ci lépp ba sunu borom def nag ba tey ñu yegg si bërëb bi ñu koy sant yàlla di wax alhamdulilahi rabil alamina fii moom damay wax ne sax fii moom manuma fee wax benn kàddu dama doon présenté rek man ñi ma àndal di wax tànk itam li ci ëppoon solo rek ci teew bi rek sëñ Alioune Sène solution mais def na ko ndax tamit gan bu ñëwee ci dëkk foo xam ne bërëb bi dañ ko daan romb rek mais yàlla mooy soog a dogal tey bu ñu ñëw ba ci kilifa gi nekk dimension internationale ci wàllu spiritualité sunu borom ommat ñu ba ñu ñëw fii moom mu ne nanu jëkkee fii avant ñuy dem ñu jaar fii ñëw fii ñu siyaare tam ko ciy jaajëfal nag ci gidd bi ak nii mu ñu jaarale ba fii bàyyi léppam jiit ñu fi lii tam dañ koy sante yàlla di ko ñaanal sëñ Abdoulaye Yaxin mi mu yaakaar yàlla na ko su gën a taxawu gën ko may tam accueil bii mu mel bëgg jël li nga xam ne àdduna bi ñu ko xamul woon ñëpp ñu mën koo xam ndax nekk na mbir moo xam ne kii itam lii rek la manqué woon ba ñëpp xam ne kii ci diine ji taxaw nii ci yoonu Serigne Touba ak Mame Cheikh Fall def na ci loo xamante ni ñëpp dañ koo war a xam ci àdduna bi ndax histoire am bu ñu la ko tegalee rek lu nekk ci jàngale ci lu extraordinaire lu nit mën a wax yaakaar naa kii buñ ko gënee topp waaw sunu borom tabaaraka wa taala dina ci mën a dimbali ci barke Serigne Touba ak Mame Cheikh Fall Baye Abdou Yaxin may siyaare tam soxna si waaw soxna say bateau ay dara moom ñu ngi koy siyaare bu baax dégg nañ ay kàddoom ci lim ñu njaboote yilif ñun ñëpp noonu tam la defee vocal ci jaarale ko ci Alioune Sène ñun ñëpp ñu dégg ko lu jafeñ ñu koy ñaanal moom tam sunu borom bàyyi ko fi mu gën ñoo mën a gunge gën ñoo mën a taxawu ne ñun lii ñu woote moom yëg na ko bu yàgg moom ndax ko gis rek ni mu doxaleek ñun sunu woote bii ñu woote ñu am groupe firndeel gouvernement Mame Cheikh Fall mu jur les revenants Mbacké Fall ñi demoon ñëwaat ndaw soosu yëgoon loolu ba duñ ci xaar kon dama naan alhamdulilahi rabil alamina man daal loolu laa amoon lu ma doon wax daal ci gàttal di siyaar nag sëñ Mor Ba mi ndim ñu ubbilee moom yoon ci sang bi ba keroog bi ñuy filmeel fii ñu leen fekk ñu ngi nekk ci kaamil bi bu ñu fi yàlla dajalawaatee ni ñaan yin fi ñaanal ko kilifa gi tam yàlla na ko sunu borom nangu ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barki Serigne Touba ak Mame Cheikh Fall. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qaddimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin amma ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki talibe yi ñuy teewlu ci Yakhine TV ñu ngi yëkkati ay kaddu muy ay kaddu siyaar di kaddu ndokkale jëm sunu mbokki talibe yi tedd yi nga xam ni bàyyi ko nañu Tëngéej te ka nekk sa bopp ba di sëñ Moustapha Fall mu sëñ Ablaye Xaar Fall mu Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam naka noonu sëñ Silvissé mi nga xam ni tey bopp kuréel gi yàlla def na mu nekk si ak mboolem ñi ngi ko seqal ñëpp ñu ngi leen di jot li nuyoo soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi li Yaqinul Mubarak yàlla sama borom dolli ko dëgëral bàyyi ko sunu kanam waaye noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Amdi Modou Mbende Fall mi nga xam ne tey moo toog si jotaay Cheikh Ibra sama borom dolli ko dëgëral bu baax noonu lañ koy ñaanal tamit Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi nga xam ni moo toog si jotaayu sëriñ bi yàlla sama borom sàmmal ñu leen bu baax
di sant sëriñ Alioune Sène mi nga xam ni ginnaaw yàlla ak ku tedd ki lii lépp si jëmmam ji la jaaree. waaw si jëmmam ji la rogalaate ba lii lépp tey mu ubbeeku ba sama borom def tey ngeen mën fee teg seen tànk. waaye di sant di siyaar bu baax nag suñu technicien bi nga xam ne mooy Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang nga xam ne lépp luy xarale gi jëm si wàllu Yaqin TV. sama borom def na mi ngi si loxoom. di ko def nag ànd ak liggéey boo xam ne bu sell bu mucc ayib te loolu lépp lañ si jublu nag mooy liggéeyal ko tedd ki borom barab bii di Mouhamadul Mahdiyu Abdoulahi Yaqinul Mubarak. waaw la ko Cheikh Ibra waxoon ni ko Abdoulahi mu ni ko faal mu ni ko liggéeyal la jar na ñu taal ab sébb ba mu sens ñu rocc ak mat summi la teg ko mu lay lakk mais lakk gam lay lakk ak na sawara yu mettee Cheikh Ibra ni doo daw doo yoqet doo yuuxu ne da nga naan nem bàyyi sawara yu di la lakk waaw mu ne ko Abdoulahi liggéeyal la jar na loolu ndax da nga am pay. waaw Cheikh Ibra dolliwaat wax ni ko sañ ngaa liggéeyloo ba rey waaw maam Cheikh Rafal ni ko sañ ngaa liggéeyloo ba rey mu waxal boppam nga xam ni wama yantihu anil hawa du waxee bakkanam wax na ni ñimewul bor waaye dafa am pay. waaw nee na képp koo xam ne nag liggéeyal nga ma lu doy ni ker nee na guddi laa lay fayee fu la neex nga xalam ko àdduna ak alaaxira. waaw kon ñëw ngeen ci barab bu sell ñëw ngeen ci barab bu màgg am wàccuwaay bu màgg màgg ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala am wàccuwaay bu màgg màgg ci lislaam rawatina ci yoonu murit ñi nga xam ni ku tedd ki fi la feeñ ndax fii ñu ko fekk nii mbindeef mosu fee dugg ba di fi teg tànk. bi nga xamee ni sanc na fii da koo lal basangu romb jaan ndax suuf si da doon raf suuf si da doon dund mu dénkaane ni ab tànk bu mu fi tege ndax ki gën ñëpp moo war a tëdd fii. kon fii la daan déyalante ak boromam jaamu yàllaam yëpp fii la ko daan defe kenn du ko fekk lu dul dala fee woo. nekkoon nag barab boo xam ni nee nañ juróom-ñaar fukki junni malayka bis bu yàlla sàkk dinañ dugg ci barab bi te kuréel gi ñëw tey bokkul ak bi ñëw suba bokkul ak bi ñëw ginnaaw suba te du dakk ba ilaa yawmi diini. waaw kon siyaar si gi ngeen ko siyaar si ak teg gi ngeen teg fi seen tànk lam sa diggee mooy bokk ci ahlil jannati ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wax ni ko ñi nga xam ne bind naa leen ñu war a dem àjjana ñooñu ñooy seqi ab tànk di la siyaar si. waaw kon képp ku fi teg sa tànk na nga am njort gu rafet ni si ahlil jannati nga bokk. alhamdulilah alhamdulilah. loolu waxuma ko borom barab bee ko wax si téeram bu tedd ba fulkul masxoon bi mu fi bàyyi. wa man araada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sarixan la wax. képp koo xam ni sa namm-namm sa bëgg-bëgg mooy ginnaaw sa bakkan nga fatu ji àjjana. ku tedd ki nee na dawal nga ñëw fi ñun. te daw gi nga ñëw fi ñun nee na nga ko gaawee. waxu la nga dox waxu la nga waax waaye nee na da ngay daw. te daw gi nee na nga ko gaawee. waaye mu teg si nag wa zalika huwa ismi rabbil alamin li ma leen wax nag ndigalu yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon dañ si jàngee ni yàlla moo wax ni ñi bëgg a dem àjjana nañ ñëw siyaar si ko. kon loolu la xam. ba tax mu yéene ñëpp mbindeef yëpp mu yéene leen yërmande ndax mi ngi taxaw si wa maa arsalnaaka ila rahmatan lil alamin si la waxee ni kon képp koo xam ni mën nga ko déema siyaar si bis bu yàlla sàkk ngir yërmande ji bu fekkee mënoo bis bu yàlla sàkk del ñëw bisu àjjuma bu fekkee mënoo ñëw bisu àjjuma déema siyaar si bisu iid yi yaa xam muy gàmm muy màggal tabaski su ko defee siyaar si gi nga koy siyaar si la sa borom di raxas sa bàkkaar yi yëpp tey ak ëllëg. waaw kon nag loolu la sëñ Fallou Mbacké waxoon ni ziyaar si ku tedd ki di Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nga dugg luy naaw te nekk weñ sëñ Fallou moo wax loolu. luy naaw te nekk weñ nag xel yëpp si roppalaan la jëm wala si fusée. nee na loolu di naaw ak yow di naaw ak yow di naaw ak yow ba seey nga ne ko fa ñukk jëlaat bu yees peq
muy naaw ak yow di naaw ak yow ba seey nga ne ko fa ñukk jëlaat bu yes peq nee na ba sa tànk ndijoor bi tegu si barab bi loolu Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu Khadim Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam moom moo wax loolu Mouhamadou Abdoulahi wax na ni donte da ngaa nekk fa jant bay fenke nee na man maa ngi fi jant bi soow maa ngi saw jant nee na jar na ngay yendu di fanaan di yendu di fanaan di yendu di fanaan parce que ba nga sa tànk bi nga teg ko ci barab bi nee na donte da ngay faat ci diggante bi jar na ko waaw kon lii lépp dama leen di diggalal rek maanaam dox bi ngeen dox bàyyi ko Tëngéej ñëw ci barab bu sell bii waaw la Cheikh Moussa Ka wax ni diggante fii mu nekk Thiès ba Touba da ko óof waaye diggante Thiès ba ci géej gi da ko boot loolu Cheikh Moussa Ka radiyallahu anhu bokk ci seere yi nga xam ni def na ko ci jëmm ji tedd ji kon tamit jàpp leen tamit yéen a ngi ci pàkk Touba yéen a ngi ci ngën gi pàkk àdduna ak alaxira ndax waxoon na ni Touba ngi tàmbalee sama buntu penku waaye jeexee sama buntu sow kon yéen a ngi ci pàkk Touba waaye yéen a ngi ci pàkk tamit Madinatul Munawwaratu xaa'iluhu huwa Abdullahi li yaqinul mubaarak fil Madinatul Munawwaratu loolu moo ko waxal boppam bi Cheikh Ibra ñëwee bi muy sanc Madina Fall mënoon na wax ni sama sang bu tedd ba dëkkam ba Touba la ko tuddee kon fii jekk na mu ni Touba Fall waaye Cheikh Ibra dañuy Madinatul Munawwaratu te ka fa nekk mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te bi ko sëriñ bi wooloo njaareem dana ko ceesoog yàlla moomeelu sama borom la magasin la boo xam ne marchandise moom gën a fonk di Abdullahi moom mu tëj sa biir te mooy jëmmam ji waaw te borom barab bi wax na ni naka Muhammadu Rasulullahi turam dëgg mooy Abdullahi wa ama Rasulullahi ismu haqiqatihi huwa Abdullahi waaw kon jël loxoom bu tedd ba teg ko ci dënnam bu tedd ba ni wa inni Abdullahi waaw kon nag dañoo nekk di leen ko teeroo rek di des bu soobee yàlla bu ñu àggee fee ñu mottali ko Fall di leen siyaar bu baax ak mbooleem kuréel gi nga àndal ñëpp yàlla na sama borom defal leen gërëmal yàlla yi gën a màgg àdduna ak alaxira borom barab bi wax bokk na sa la mu waxoon ni képp koo xam ni sa yitte mooy ngërëmal yàlla nee na nga ñëw fi ñun nee na ku bëgg ngërëmal yàlla ñëwal fi ñun nee na ku bëgg loolu ñuy wax sangada ca daare ni di taxe àdduna ak alaxira ñëwal fi ñun nee na ku bëgg loolu ñuy wax mucc ndax dane li ànd najaata lam yakun fi ay makaanin siwaa indi la borom barab bi wax ak mucc nee na nekkul ci benn barab lu jël fi ñun te ku nekk xam ne ne jamono ji mucc jafe na waaye képp ku ñëw ronu keppaaram di nga mucc àdduna di nga mucc alaxira ndax nee na maa ngi àdduna maa ngi barsàq waaye maa ngi alaxira nee na ñetti barab yi yëpp maa nga fa nekkandoo waaye nekkal fa yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaw di lépp Cheikh Ibra la mu ko waxoon Abdullahi mu ne ko Fall mu ne ko yaay sama doomu yàlla maanaam doom ji nga xam yàlla moo ma ko jox maay doomu yàlla sëñ Bamba waaw daane ko doomu yàlla rek ko wóor ndax yow de lépp lu baax ci kër gi yaa ko fi def te lu fi bon lépp yaa ko fi jële te xëccoo woo dara Abdullahi mun ko Fall mun ko yaay sama taaw te taaw bu noppal bàyyi nga Abdullahi mun ko Fall mun ko yaa ma tàqale ak tëkkale ndax yow ku la am koo kenn du ko tëkkale kenn te man maa la am Cheikh Ibrahima nee na man maa ko am man dongo ko am képp kenn amu ko waaw yàlla sama borom doolu ñoo tas seen barke bu baax a baax muy moom di sëriñ bi Abdul Xadim akbaru ridwanullahi alayhi ba si jëmm ju tedd ji la Cheikh Ibrahima waxoon ne ko gërëm gu ñu yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañu sama borom fayee sa jëmm ji waaw loolu tamit bokk na si kaddu maam Cheikh Ibrahima Fall ay seeram si moom waaw kon nag dikk gi nga xam ne dikk ngeen ko fi yàlla nekk ñun ñëpp suñu njot àdduna ak alaxira nekk suñu yëkkatiku te lépp nag dëppoo ak ngërëmam ndax ngërëmam mooy ngërëmu Cheikh Ibra mooy ngërëmu sëriñ bi mooy ngërëmu yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaw di leen siyaar bu baax a baax di ñaan sama borom doolu ñoo taxaw ba boole ñu si muridiina saadixiina yi nga xam ne ku tedd ki wax na ne ñi ngi sama biir ndax nee na mboole murid yëpp sama hadiya lañu loolu la borom barab bi wax waaw kon nag mbir maa ngi noonu fas nañu yéene incha allah si ndigalu soxna si
ànd ak yéen liggéey bi si yoonu murid ak si lislaam gi yëpp ba mbooleem njariñ yi nga xam ni ndax ñoom ñëpp ay njariñ lañu àdduna ak àlaxira waaw ku tedd ki nee na yërmande laa borom barab bi danañ yërmande laa si mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi si kaw suuf waaye yërmande laa tamit ñi nga xam ne ñi ngi barsàq waaw ni may xetlee ñi nekk si kaw suuf noonu lay xetlee waa barsàq waaw kon nag liggéey bi ñu sumb mu jaar si Cheikh Alioune Sène yàlla nañ ko sa borom téyel si barkeem ak si darajaam ba fañ ko bëgg a yóbbu mboolem lislaam gi mboolem mbindeef gi yëpp mën see gis seen bopp àdduna ak alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aleykum wa rahmatullah. di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di wax ni am nañ mbégte boo xam ni wax dëgg yàlla daanañ am mbégte wante mbégte bii moom kawe na suñ njort lool. sëñ Ablaye Yakhine nag moom bala may sori dama ciy seede ñaari baat ndax lépp looy wax sax ci lépp lu génn saw gémmiñ nga koy wax wala nga yaakaar ko dañ lay laaj ndax am nga ci yaqin waaw yaqin moom day loo xam ni nekkul lu ñuy laam-laamee yaqin mooy lu dëgg lu wóor lu leer nañ mooy yaqin te kenn umpalewul comme ni nga ko waxee Abdullahi kooku jaamu suñ borom la Abdullah tuddullaahi may jaamu yàlla suñ borom bu amul benn wiiri amul benn jaari yaar jóg rek jëm ci yàlla leen ba yóbbu leen àjjana bañ jàppoon ni dootuñu fi ñëwaat sax ku mel ni Serigne Touba ak Cheikh Ibra dong moo mënoon toxoon ñu indiwaat jëmm yu mel nii waaw moom ca la bokk ma Ablaye Yakhine mi waaw ci koo xam dangaa teew waroon nekk sëtu bi yonent sallallahu alayhi wa sallam te li ci gën a yéeme kenn mun la kii mooy sa baay wala kii mooy sa yaay kon kay yow nit suñ borom nga koo xam da ngaa jóge suñ borom directement loolu nag warul jaaxal kenn yàlla bind na ko am ndey am baay bind na ko am ndey te amul baay bind na ko am baay te amul ndey bind na koo xam ni tamit amul ndey ak baay waaw ndax suñ borom moom léppam day mat lu mu ci defoon bàyyi benn rek kon kamaal googu muy wax muy mat gi day des wante pour wane boppam loolu tax mu indi loolu waaw xam nga kan la bind te amul ndey maam Adama waaw bind awa mën nañu awa moom baayam mooy Adama wante amul ndey ñun mu bind ñu am ndey ak baay Isaa moom foo ko jur yonent yàlla Isaa soxna Mariam ndax am na waajur bu góor ci coobarey suñu borom moo ko indi waaw keroog ba mu ganee ba coow li bare suñu borom da leen koo joxoon ñu leen wax leen ak moom ñu ne ko ab liir nu ñuy waxee ak moom ñu wax ak moom wax leen ay alxuraan yu leer nañ alxuraan nettali leen lépp ni leen man kat coobarey suñu borom laa ñëwee te yàlla suñu borom moo ma indi sama waajur musul xam luy mooy yàlla kon man yonent laa waaw kon loolu dama ciy joxe exemple rek ci kilifa gi tëdd fii nga xam ni si maanaam moom daa newoon si nit ñu njëkk ñeen dellu si te maam Serafal nag moom képp ku ko topp rek ku am ngërëm nga ku laq ngërëmul suñ borom nga ndax Cheikh Ibra suñ borom defal na ko loo xam ni même boo baaxee te amoo ngërëmul suñ borom dala koy nëbb doo mën a gis baatin ba wante moom dafa gis baatin ba liggéey ci ba am ngërëm ba ku ñëw mu ngërëm la fi mu ne jëratul sax ñu naan ñu sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra loolu daa ëpp ñu baree bari fi mu ne nii ndax ñooñ defar nañ ñoo xam ni koo ñëw ci ñoom ñu mën laa defar àdduna mën laa defar àllaaxira te moom Ablaye Yakhine mii ci la bokk ci lu wér ci lu leer am na yaqin bu wér a wér a wér ka ni moom liggéeyal na suñ borom am na ngërëmam démb am na ko tey waaw kon képp ku aju ci moom rek lépp loo bëgg ci moom bëgg ko ci yoonu diine jarul ngay dem fenn su waa Thiès gii dama koy wax démb rek laa koy waxtaan man leen Thiès ñaara nga fa ñoo xam ni muy sëñ Bayloo Ababacar Lo taalibe maam Serafal ak sëñ Ablaye Yakhine yaqinal yaqin waaw ñooñee lépp lu waa Thiès bëgg jërul ñuy dagg paas jërul ñuy jël avion jërul ñuy dem fenn nañ dem rek jaayante ak ñoom te muy dëgg seen biir xol ñu wax ko lañ bëgg ñooñ defal leen ko ci yàlla suñ borom waaw parce que ñoom am nañ ngërëm ku amul ngërëm moom mënut a dimbalee di mais ki nga xam da ngaa liggéeyal suñ borom ba suñ borom gërëm la lépp loo bëgg ci nguuram nga suñ borom defal na ko waaw maa ngi nuyoowaat bu baax di amaan mbégte bu baax di sant di wax ni dama bëgg lool ndax li nekk sama xol sax yéene bi lépp mënu ma ko wax ndax jëmm ji ñu ju baax ji ñu fekk si fii ku set ku sell ku am ngërëmul démb ak tey li ñu fekk si fii waaw ñun nag suñu xol sedd na ndax biir nañ ñun am nañ ngërëm waaw buñ ko amul woon sax am nañ ko tey ndax fekk si nañ sëñ Ablaye Yakhine barke maam Cheikh Ibrahima Fall te bu fekkoon suñ borom defoon na ñu am ko ñun dolleeku nañ tey suñ ngërëm yokku na tey waaw kon sant nañ baax a baax
maa ngi soññewaat li nga groupe bi nga xam dañ cee nekk muy firndeel gouvernement maam Cheikh Ibrahima Fall di si woo ñëpp woote wuñ dara lu dul liggéey social dimbale wëy ci ndigal bàyyi tere sàkku ay ngërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum. ñoo ngi siyaar di màggal baax a baax di siyaar suñu jëwriñ yi ñu fi fekk di sant suñu xol dafa fees lool tooy tax lii ñu am nii ci barab bii ñu bokk toog nii kawe na suñu njort bu baax a baax man nag damay wax ci baati coordinateur bi nga xamante ni nii moom la sama mbokki taalibe yi xool ma ba dénkuma ko ma àndandoo ko samay jëwriñ karaw gi weex na waaye fii samay kilifa rek laa fi toogal waruma woon sax yëkkati kàddu waaye comme loo xamante ni dañ la ko digal te sañoo bañ faw nga joxe ci ay mbir mi fii ma toog nii ay samay kilifa rek laa fi nekkal di sant bu baax te xam ne lii ñu bokk ak Sylvie Fall mii mu yëkkati ñu ñëw fii Thiès pour fas yéene ko fi taxaw ànd kook waa Thiès bokk liggéey ci firndeel ndami maam Cheikh Fall ca Tëngéej gée ñu nekk ak lépp lu ko wër bu ñu woowee fii ñu war a mën a ànd bokkandoo am lu ñu samp fii mu doon benn ñu bokk di ko liggéey ñun dañ ciy doolee sant yàlla bu baax ñu ci ànd ak suñuy jëwriñ yëpp nag di dolli santaat yàlla bu baax a baax ci lii nga xamante ni nii dañ cee am yaakaar fi mu nekk yaakaar dooleetiku na ndax barab bii ñu toog àdduna yëpp ko xam boo ne kër sëñ Abdoulaye Yaqin kees nga demoon kees gi ñëpp xam ne keesu maam Seera Fall te kees kenn du ko tuddloo sëñ Abdoulaye Yaqin kon ñun bu ñu ñëwee fii teew di am lu ñuy samp fii ñun war nañoo suñu xel war naa dal te xam ne li ñu bëgg suñu borom defal nañu ko ba pare ndax ku bëgg ndox fa ndox may ballee boo fa demee da nga tooy te ndox mi fii lay ballee waaw comme fii ndox mi ballee nag ñu ñëw fa bu bëgg a tooy xam naa ne dinañu tooy xepp ak ñu ciy santaat yàlla bu baax di sant suñu jëwriñ ji nga xamante ni nag moo ñu wommat kuréel gi di ko déglu ba waxinam ak ay dégginam suñu jëwriñ yi ci ne di bàyyi jaww rawatina day kontaan continuer bi muy wax ba mu kontaan continuer ba continuer boobu egsi ba fii nañu ñaan yàlla suñu borom ful loolu mu doon ay tawféex ak xéewal yoo xamante ni nii murit bu ne da nga ci gis boppam ci barke sëñ Abdoulaye Yaqin bii ñu toog nii ci barabam di ko fi ñaane di ko fi sampe ci barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen. maa ngi jéggul doo wax ba noppi te tuddoo kilifa gi maa ngi siyaare bu baax soxna Saybatu nga xam ne mooy xalif général bi sëñ Abdoulaye Yaqin moom ndeysaan benn màggal Daaru Musi lañ ma ca daje ci sëñ maam Thierno Maxdaat kër sëñ Maxdaat rakam bi topp si moom sëñ Alaaji Maxdaat day sama coloré duñ tàqaloo ba ci màggalu Mbàkke Kajoor gii rek ñoo nekkoon waaw day ñëw toole di ma seet si Pekes fa ma nekk Tëngéej dafay ñëw man tamit lépp lu xew ci daara ji fi mu ne nii màggal gi bu ñëwee fekk nekk mu si ginnaawam rek doon bàyyi faalam xelam du dal bu ma ñëwul damay soññi fekk ñëw ma danaan nañ jël si Moussa mu sëñ Abdou Xaar ndax moo mën a organiser fii li ma bëgg ma am ko kon foofu laa tase woon ak moom bég ci moom baax a baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéru cëram ba li mu yéene ci diine ji yéene ko ci lislaam bi nga xam ne moom rasool la bañ na ko ba daa am ay saxaaba ndax yonent bi salaahu salaam daa amoon ay saxaaba kon képp ku ko doon da ngay am ay saxaaba kon saxaaba yaa ngi nii wër koñ bi foo tourné rek saabatu rasoolu sëñ Abdoulaye Yaqin moo fa ne maa ngi ñaanal soxna Saybatu sama borom may gudd fan ak wér ba mu eggale ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra jërëjëf jërëjëf waay bon asalaamaaleykum encore dama xawoon a fàtte tamit ñi nekk bitim réew ñoom soxna Medina ak ay Nabi Mbóoj ñoom tam bërëb bi comme kii Nabi la tudd kii Medina ñu yóbbante woon ma ay ñaan fii waaw ma ne nag comme sax naa ko waxee fii pour ñu ni ñu boole leen ñaanal ndax ñu doon sunu teewaay bii ñoom bu ñu nekkoon fii moom ñoom kenn du leen fi jëkk mais ba ci yoonu bi ñu ñëw léegi loolu la mu wax boo leen yeggee ba sa bërëb ba ñaanal leen ñu ndax sunuy tànk itam ñoom dara ump leen ci moo tax bu ñu ñëw ñooy yebal sax papi male pour sax mu mën a jël sax ay image ndax ñooy nekk ba fële moo tax mën a xaaral ma comme yóbbante moom axala waaw moo tax ma ne xaaral ma waxee ko ni seen i yóbbante ñu xam tam seen yóbbante tamit yegg na
waaw di leen jaajëfal yaakaar naa yóbbante bi loolu la woon. macha allah man tamit maa ngi sant bu baax di jiital ci néew bi ki ma fi yebal muy président association bi ñu koy wax sëriñ Amdi Guèye surtout sëñ Modou Guèye yorowaay la surtout sëñ Fallou la mooy président bi man mi maay vice président bi fu mu munta dem daf ma yebal ma teew kon li ma fi wax yëpp man tamit si kàddu sëriñ Amdi Guèye laa ko wax maa ngi sant bu baax alhamdulilah. salaamaaleykum ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax njabootu sëñ Abdoulaye Yakhine Diop ñu ngi ciy sant bu bëree bëri ñu ngi ciy sant di ci gën a sant di ci sant di ci gën a sant di ci kontaan di ci continuer parce que ñun loolu rek la ñu am amuñu leneen man nag njabootu waa kër sëñ Mandoumbe lañu sëñ Mandoumbe ni mu mel ak maam Sara Fall ñun noonu la ñu bëgg a mel teg taalibe ak taalibe yi sëñ Abdoulaye Yakhine ak maam Sara Fall loolu donc ñun waa kër sëñ Mandoumbe fu maam Sara Fall taxawee rek taxaw nañ ci booram fu Abdoulaye Yakhine taxawee itam taxaw nañ ci booram ñu ngi gërëm nag bu baax a baax a baax ay njabootam yi fi nekk rawatina soxna Saybatu ay dara bi fi nekk ñaanal ko yàlla bu gudd fan bu wér a wér a wér a wér loolu daal la ñuy ñaan yàlla sàmm taalibeem sàmm képp koo xam ni ki nekk na ci gox bi buy Thiès ak àdduna ak li ko wër loolu daal lañ fi ñaan yàlla di ñaan nag ñun firndeel gii ñuy defal maam Sara Fall rawatina jaar ko fii ci Thiès ñëw ci kër sëñ Abdoulaye Yakhine yàlla na gën a firndeewu ci loo xam ne waaw luñ ci sabab ñu ngi koy ñaan bu baax di leen ñaanal yéen ñëpp nag te ñun ñëpp itam luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu lépp yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla nangu ci darajaam moom bi ak daraja képp ku koy teewal jërëjëf jëfal sëñ Naar moom mooy suñu si karkat boobu mooy suñu tuddkat yàlla fu ñu jëm sëñ Naar bismillah yàlla ñu bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi tey ma way Seex Abdoulaye Yakhine mooy borom maqaama maqaamatu rijaalulaay moo ko sàll ngir yàlla yaay Seydina Muhammad jarama yaay jenn waay yaay kamal yaay jalal yaa di Seydina Muhammad moo tax ma way la yaa di Abdoulaye yàlla la kennal yaay borom maqaama king fi bàyyi doy na la yaay soxna Saybatu mooy Rasulullah ku ko woy woy nga Seex Abdoulaye soxna Saybatu yaay borom maqaama seenoon sa baay ca Makka Seex Ibrahima Faal mu doon abdi mu naan leen Abdoulaye la ñu naan ko Abdoulaye man mu na leen kooku mooy Abdoulaye Yakhine ku ñaan ci Yàlla ngir ay leeram yokkoo nga yokku ngir Seex Ibra Faal moo taal lamp ba Abdoulaye mooy ngëneel jarama yaa di jenn waay Seex Abdoulaye yaay jenn waay réew moo am muy am ay maqaama
ngir Bamba ak Seex Ibra Faal mayor bong ba jarama Seex Abdoulaye Yaxin ku la sant maam sant na Bamba ak sawru maam lii du kenn lii de yaa Seex Abdoulaye Jalal jaag Jamal jawar jamam je yàllaaw ñi ngi sant bu baax nag di julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan sëñ Abdoulaye Yaxin yàlla na sunu borom yokki leeram te taasunu ci barkeem di rafetlu tamit bis bi nga xamee ne dañ ko ñëw tey ji di ko ziar si ñuy ñaan ci yàlla lépp luñ fi ziar lu ne yàlla na ko sunu borom def ay xéewal ci firnde ndamal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax defe naa ne nit mënta firndeel ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall te jaaroo ci sëñ Abdoulaye Yaxin ndax doon gi mu doon Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam dafa doyoon sëkk ndax kuy jaamu ku ne Seydina Muhammad moom ngay jaamu ku ñuy topp ku ne moom moo tax ñu di ko topp kon sëñ Abdoulaye nag bu doonee Seydina Muhammad doon Maadiyu ndax maam Cheikh Ibrahima Fall da doon wax ne Abdoulaye Yaxin mooy Maadiyu ndeysaan sëñ yaaram ne ko Maadiyu de dañ koy wax mu ne Abdoulaye Yaxin mooy Maadiyu ndax Cheikh Bamba seede ne ko seede naa ko te ma kenn mënu ko wër feneen ba am ko feneen ku dul ci Abdoulaye kon loolu nag defe naa doy na ak cant ñuy sant nag sunu sang bu baax bi di sëñ Moussa Fall mu sëñ Ablaye Xaar Fall doon ku baax ànd ak ñun woyof tooy te lépp mooma barke maam Seera Fall di sant bu baax tamit nag Sulise Fall moom dama koy wax ne ko yow solution nga lii ci solution boo réglé la kon dama koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi yokk xam-xam yi ndax wax dëgg yàlla ànd bi nu ànd ak moom rafet na di sant sunu jëwriñ Alaaji Bari di ko ñaanal jàmm ji sax dàkk nii mu mel noonu la mel kon dañ koy ñaanal mooy sunu coordinateur ñu di ko ñaanal sunu borom lépp lu mu yéene ci firnde ndamal maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom defal ko ko waaw di sant Baye Jaw bu baax waaw di ko ñaanal jàmm ji sax dàkk ci doole maam Cheikh Ibra di sunu magu taalube di sant nag Mohamed waaw ñu ànd ak moom waaw Moustapha moom mooy Mohamed ñu ànd ak moom mu doon koo xamee ne tout tànk la waaye sunu borom am na lu mu ko defal ndax lim ko defal ci firnde ndamal maam Cheikh Ibrahima Fall wuutewu ci dara te luñ ko sant mu def ko kon di nga koy ñaanal sunu borom dolli ko tawféex ak taysiir ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall soxna Madina mi nga xamee ne nag maanaam Baye da ko doon wax moom day borom pas-pas sëñ Aline mi xam na ci loolu sëñ Cheikh Mor Ba xam na ko maanaam ñu koy kalaamee nag ak sëñ Ablaye Yaxin mu doon koo xamee ne li mu yéene ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene koo liggéeyal sëñ Ablaye Yaxin loolu nuy ñaan sunu borom bis bu yàlla defee ba nga xamee ne li nu yéene am nan ko su boobaa dinañ xam lépp dinañ xam ne ñun ñii ñu gëm sëñ Ablaye Yaxin lan yemalewuñ kook dara ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mësu koo yemaleeg dara ba da ko woo ne ko Abdoulaye ñëwal nga fekk ma fii njaareem yow waral taxoog man ndax lu jigéen gën a yey kon sëñ Abdoulaye taxoon mu di ko wax waaw sori gu jege tey jii moom la doon sës rek la def ci maam Cheikh Ibrahima Fall kon ni ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di wàcce sunu kàddu foofu di sant bu baax nag di sant sunu mbokk taalibe sëñ Ngom waaw sëñ Saaliw waaw Fall yaram waaw di la ziar yow di la ñaanal yow moom dañ lay ñaanal sunu borom yokku la ndax Saalixu moom mooy aji yéwénal gi yow moom lépp nangu na barke maam Seera Fall kon nu jox sunu trésorier général moom maanaam waaw mu sànni ci ay kàddu Cheikh Mohamed waaw noonu moom tawfeex la asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw ñu ngi santaat bu baax ñu ngi santaat bu baax waaw sama kii nag sama waajur bu jigéen mu ngi juddoo fii ci ginnaaw R100 dama daan fi ñëw mais xamoon naan dinaa ñëw fii man dama daan fi romb mais dama daan am yëg-yëg maanaam ku tëdd fii kan moo tëdd fii
ku ñëw ba ci tali bi tëdd fii waaye tey moom gën nañ kontaan waaw di ñaan rek firndeel ñu dem ba am ci lu fooxe suñ jot waaw ñu dem ba am ci lu fooxe suñ jot di siyaar waa bërëb bi di siyaar ñëpp ñi ñëw ak ñi ñëwul waaw di ñaanal ñëpp yàlla nañ ko fekkee déwén waaw jaa ngeen jëf jërëjëf